Assalamu alaikum mbok téléspectateurs yi sétane Zoom TV. Après suñu vidéo bi ñu jallalé fani dem ci dundum sénégalais yi fi ci Japon, ñu ñëwaté ci benen vidéo jox cadeau sénégalais yi fi nek, ñu jéma wax ñu ni ñu gissé Japon, jëm ñu aussi expliquer sen dundu fi ci bir Japon. Kon ñu déglu len ya neexu may ko nek gor yalla quoi ba nekké mo ko nek bañ def quoi ba bëgg am dara ko nek bañ def quoi ba nga bañ def am dara ba liggéey yomb na rek liggéey yomb na mais nak pour nga tok liggéey mo jaxé nak quoi pour nga tok muñ parce que dafa né xaw sa tay affaire sa tay mel leer ci bi liggéey quoi fa mo muñ am rek xamni yow dafa lo fendi quoi mais kay di aussi est ce que amul problème kay si kay di kay barna kay di kay ñepp am problème ci kay kay di mom ñepp am problème kay quoi gaay mom fi mom légui yeen nan lan ngeen soxlu ci gouvernement par mu jappalé len ci ay gouvernement ligéy quoi bu ligéy won gaay di ñam problème dëkk yi quoi mais imagine sax sa lay ñëw final ay sénégal mu ligéy quoi sénégal mu dara la la wara bay dem ci dëkk yi ay sénégal mu ligéy sénégal mu dara gaay ñëw yo tamit lo xalat ci japon ko ko ci xalat ci japon ma ha ay ci ka man man mu ñu ma tele de yo wax ni ñu ma tele ko ay ñu ma xat sa sa po de gi ni japon ba neex na wala neexu wa sa po mo wa ñu ngi sant yalla wax de yalla ñu sant yalla ñu ngi sant bu baax ba koy mo dal nak jëru tax de ni quoi koy ñu ngi sant yalla mais est ce que sénégal am nañu ay jafé Sénégal ci ñu jafé moy lén walu xey dal mo seen jafé jafé walu xey dal mo seen jafé jafé mais à part ça gisuma ñam yeen jafé jafé quoi bar gouvernement japonais bar du lén sonal wala ñu sa après di ñëpp yëm ni quoi dé fa am gaay fi ñu déggé ñoo ñu sapo né xam nek ni ñu xam ci yaw quoi mais du ñëpp Mais No good. Ligue amna de toy yaangi ligue amna de toy yaangi ligue ah mais amul vie quoi mais nak la yalla ni ngi sante yalla de ni ngi sante yalla baax da la ni ngi sante yalla et puis tamit fi gouvernement bi def la amul problème amul problème non deug bi mom bo duggé da ngay xam da ngay nek sa jamm amul non waaw kenn ku ne mo ñëw li jëndu sa bop nek ci li nga wara nek xaw yaay kat am na taxa jop boko démé rek nopp mais yow suma comprendre li nga wax moy fo amu fi quoi fo mo fi amu quoi non fo mom amu fi ku bëgg fo mom nga yam fa nga dëkk nga tok ana da bo ñëwé xamal li la taxa jop nek sa bop li jënd sa bop nek sa lu xam yaay kan mais liggéey bi fi metti na dé liggéey bi mom liggéey bi fi am barki sëriñ tuwa metti na metti go xamanteni bu mënta dékku jëru ngay ñëw liggéey bu metté fi am amul jaay amul jënd amul taxaw di waxal lay jaay lepp paragraaw lañ ko ci mbéddi
ñoy jaay seen bop amul dem ci tefes gi di jaay amul yoy waaw li lay jaay lepp programme nañ ko ci mbedd liggéey rek xey di liggéey di daw ba ngor jox mo fi am lool rek leneen amul lool fi am de mais aussi kay mais aussi bon fi japon yeen intégration bi yomb na ci yeen quoi par exemple yeen ñi am jabar afrique mel non quoi wa yomb na yombul wa ndax tay nit mom fo dem rek wa amna ñu ñu baax amna ñu est ce que japonais dañu raciste wala raciste non japonais ñi ngi wax raciste bi ci ñom mais man mom gisuma wax deug yaal wa man mom gisuma ko wax deug yaal gis na ci ñom yaaroon nañ bëgg nañ nit xam nañ ni ñi waxe ak nit wa loolom gis na ko ci ñom mais à part leneen la gisuma ko ci ñom mais nit ku nekk nak li nekk ci yow ya kay bi ñu man jox la amé gisuma fi raciste bi ci ñom wa deug yaal ko mëna ñëw nak ñëw amna xaaliss nak mais liggéey metti na trop metti na merci jaar ci mo neex na baax ba xana baax ken sa baax ni wax wa senegal ni wax na ken sa baax mo tane fi wa bu la neex ngay dox lo neex ngay def ken day liggéey liggéey mar yom liggéey tay suba bu la neex ngay xali jigéen ni nak jigéen ni japonais lo jam jigéen ni japonais lo jam wa ñom ñom dañu bëgg africain d'achet wa légui Moustapha Bité ñu ngi lay nuy est ce que mën nga ñu présenter wu yow fan nga joggé ci Sénégal quoi wa man ma ngi joggé Dakar dëkk bi ñaan Jambgan wa joggé ñu Japon en 2019 ma ngi ñu Japon novembre 2019 ya ko mo fi trop non quoi wa ay 2 3 ans la lak defo mar mo fi jafé jafé ci japon non début bi nak metti won na trop ans xam nga boy sogo jugé dekk di ñew dekk bo ñewé du yom quoi mais am ay jafé jafé yu metté mel non di tuba bi wax rek ci ci wa dem no metti won na mais nak aduna non la quoi bu metti début bi rek ah li ci kanam dina neen ah amon nañ jafé jafé dekk way amon nañ jafé jafé yu bari hein mais gëna yalla xam la yalla bol ni ñok ay nit ba ñu tan ñu ci ko ba jafé jafé yi ñu waron am sa am ñu ko ñu sant yalla bu baax baax mais sa intégration fi est ce que yomb na ko sa intégration bi nga ñëw fi intégré wu ci dekk bi quoi non yombuton nak parce que dekk bi dañu nekk dekk bo xamanteni japonais yi manam boy sogo ñew da fay melni telephone bo wara reinstaller manam doma arma ko ñew parce que benen culture ngay dekk lu ko culture japonais benen culture la quoi am do do dégg lak bi am anglais bi demé wut nonu quoi ñu doore ci ñom am nga pour nga lak japonais day nek lu difficile metto na trop ak sen règlement yo xam sen loi yi nga xamanteni mom lañ ngay proposer bo ñewé bala ngay def ben activité fo nga def 8 mois xam nga té 8 mois yi amo droit liggéey mo lo yomul pour nga intégrer da fay met trop metto na trop ok mais walum keuyit aussi est ce que amo yeen sénégalais yi nek est ce amo len jafé jafé quoi wa walum keuyit amna jafé jafé pour dem sénégal wa amna jafé jafé lay tay met parce que xam nga rek keuyitu japon xam nga jabar mo la gay may quoi te jabar yomb walum keuyit mom jafé na quoi mais nak di nga am keuyit bo xamne di nga meuna circuler moy keuyit yi ñuy jox par 6 mois te yooyu tamit nekku luy continuer day toog benn moment mën nañ la woo interview tout moment ñu nangu quoi mais mbaar autorité sénégalais comme ambassade bi ak yooyu ñu ngi leen di jàppale quoi ci yooyu donc ambassade bi nag man gisuma seen jàppale franchement man gisuma ko quoi parce que dem naa ko am naa carte consulaire mais jàppale bi war ci ambassade sénégalais man gis ko bokk man tay nak ñeneen tay man gis ko dëgg yaa jappal man gis ko légui yow bëgg na laaj aussi est ce que japonais ñom ko ñu raciste par rapport ak sénégalais wala wa racisme nak amna quoi amna parce que xam rek aduna mo mo démé non tay gis ño xamné do ñu wax mën nga wax ragal am na ño xam dañ lay ragal japonais
man dama yaakaane ni ci beul dañuy ragal amna tuti racisme parce que leleng nga dugg ci terrain am nga ñu lay daw di la moy xam nga lo racisme lañ ko mëna tuddé quoi ok legui aussi par rapport ak liguey fi est ce que yomb na wala oui liguey bi yombul nak yombul cheewal liguey bi yombul liguey bi mom metti na trop parce que fi japon melu ko trop quoi mais am na jaay xam nga am na ambulant affaire non mais japon amul lo japon liguey rek fi am liguey te liguey bi dafa metti dafa metti quoi dafa metti trop ah parce que ñom mom xam nga da ngay gambat da ngay bëgg dé jamm gëna xam liguey bi ñom e fi ban xétu liguey mo am fi japon wa mo ci mo jamba mo fi am liguey jamba mom ci lañ jaay ep nek jamba jamba mo bogo déggé ci solo ko may jaaru ci liguey santé yi quoi mais nak bari na ay ki quoi ay mais ñu ngi fay bu baax wa fay bi mom baax na Japon mo gën Europe salaire fay par wa wa mo gën wa mo gën parce que ñom journal lañuy fay quoi bo liggéey journal mais fay bi baax na franchement te Sénégal yi ñi di sen bok wa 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 photo bo mo ñi sante Yalla bu baax parce que waaw aussi Yalla dimbalé mom bo gambak dé rek xam nga bo gor lo rek ñam dara quoi franchement yomul quoi mais sante Yalla quoi parce que li gars di wax rek Japon yomul sa dugg sa yomul am visa tam wol mu ñu may visa nga ñu ba aéroport du téel man gis na ci ñu bari non lay démé mo lay wone nek kep fu nek rek xam sa bo sa dugg di quoi ah yomul quoi mais sante Yalla quoi justement fi tay dimanche la sénégalais ñu ngi dajé fi ci boutique bi quoi wa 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 lolu lan moy say xalaat fofu ci waaw ci boutique bi ani waaw dañuy gëreum suñu jigen bi ni di xali xali mo wara ni yepp mom vraiment gayna la quoi la liam jigen la ñu ci tan doole mais yalla ambulé no ak xalaatam mu kéré ben boutique tudé ko fu jëw sénégalais mu jëw africain sa lako tudé pour ñepp gis ci sen bop rawati na sénégalais cette dimanche dañuy ñëw vraiment ñu sonal ko trop ñu ñu bëgg xam nga bi ñoy bañ dañuy yakam ci dimanche jot wax dëgg nak bari stress dafa metti xam nga dañuy daw bo xasse liggéey bo xiyaté bo wacce yaang sa kër bo xiyaté liggéey amo jot dara daw rek mais ndaw si vraiment li ñew mu dalal ñu defal ñu café Touba bi tégal ñu ataay bi xam nga tégal ñu ciéb bi xam nga vraiment bu paré bu ñu defal ndjar yu neex lepp rek day bëgg ñu xam nga na stress bi wañew ko franchement ñu koy sant bu baax diko gërëm diko ñaanal boutiquem bi lim ci bëgg yëpp mo xam yalla ko yalla defal lu kaw ñoxam ñoon ay boutique xam nga ñu koy ñaanal lool yalla doon ay boutique yalla def ci barke xam nga di content ci ndaw si bu baax bu baax vraiment ñu koy ñaanal bu baax so encourage tamit ndax gaynee la quoi Zoom TV.